xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Cheikh Yérim Seck di akub journaliste mercenaire de la plume yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di tàngoo di jàppante seen biir. ci li ni mel kii di Cheikh Yérim Seck ne lu leer ba am moom mooy que ne intérêt yi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di am ak intérêt yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di am ginnaaw bañ tabbee kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ñaar ñooñee bokkatuñ ay intérêt ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bët bi mu daan xoolee kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak bët bi mu koy xoolee ba tey dara soppeeku ci ne lu leer ba am moom mooy que ne léegi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye aku personnalité la bi nga xam ne day toog di àddu moom ak président Macron di toog di àddu moom ak Donald Trump waaye tamit ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day jékki-jékki Alassane Ouattara daal di koy oo waaye tamit day jékki-jékki président roi du Maroc Ahmed VI daal di koy oo daal di koy jox ay information yi nga xam ne Ousmane Sonko da koy daal di amal ci réewu Sénégal ba noppi di ko nëbbu Sénégalais yi ne li ni mel nag moom moo sabab bët bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di doon xoolee kookee di Ousmane Sonko di ko def akub leader ne bët boobee dafa daal di changé ndax day daal di jot information yoo xam ne kenn mënu ko daal di nettali ci akub penc jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko. nee nag intérêt wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy réew mi daal di am akub stabilité mu daal di gouverner ci jàmm ak salaam waaye ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu mu bëgg moom mooy réew mi daal di am benn instabilité bu ko defee ñu amalaat fi ay élection mu daal di jël bopp réew mi ne li ni mel moom moo sabab ñaar ñooñee mënatuñoo neexoo ci réew mi di Sénégal. kàddu yooyee kii di Cheikh Yérim Seck daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub njàngat di nga daal di gis que ne kàddu yooyee dara ba dara booloo ci jeex amul kookee di Cheikh Yérim Seck lu leer ba am moom mooy que ne ci moom ci wàllu boppam akub mercenaire de la plume la bis bu waxee wala bu bindee daa am ku ko fay ngir mu daal di wax loolu wala mu daal di bind loolu te actuellement lu daal di arranger opposition bi ak lobby international yu daal di nekk ci ginnaaw kookee di Cheikh Yérim Seck lu ñuy rêvé moom mooy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal di réeroo li ni mel nag moom moo sabab kookee di Cheikh Yérim Seck génn di alimenter mbir yi di yokk xar mi karaw te kàddu yu muy yëkkati suba ba ngoon dara du ci doon dëgg. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.